alaykum warahmatullah mbokk yi man lay dundé di len ziar di len balu ak di len bal ak la mama afrika wa mbokk yi dañ len dan défar ay pizza mini pizza moy yu ndaw yi tay nak ñu défaral len ronde pizza bu mak waaw pat bi yeena mako gëna xam yombal da ngay def safari ñu lay ko ba mu set def ce levier bu doy def tok xorom def tok sucre dal di koy mélanger dal di def ndox mu nuggu rek pat bi loolu lañ ko def ré bu loolu wéso nak ñu defal lañ ko ba mu nekk ni pizza baay ni ni ma sha Allah paré nañu ma sha Allah ñu koy may ñepp Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Afrika fi ci Bergamo Italy. Wa mbokk yi tay da lañu ñëw rek dafa ben pizza rek. Pizza bu gaaw rek. Wa kay. Wa man la Mama Afrika, Madame Camara. Pizza bu simple bu gaaw vraiment comme d'habitude rek. Pat bi yena ma gëna xam dox mu tang sa levier, sa farine nga lay ko plus def ci sa tutti crème sel ak tutti sucre bo pare rek nga mélanger ko vraiment nougal sa ndox mu tang rek ma sha Allah da li da tay lañ doon def ci pizza rek ok ndax mini pizza rek lañ doon defal mais tay bu grand bu mak tay lañ ñoo def mi ngi nonu mais nak dama bëgg roof nak gis nga dama bëgg verdure torop verdure rek la ci def ma sha Allah def ci sama touti tomate ok def ci sama fromage bu bari nak mais dal ma sha Allah wa rahmatullah wa mbokk yi ñoo ngi ni dag nañu suñu pizza yi gis ngeen ma sha Allah gis ngeen def nako ay tets gis ngeen tu gis ngeen manako du gis ngeen dag nako samay dag yu baax legi nak dama nan yoot jël ben ci tek ko ni gis ngeen mo nek ni gis ngeen dag na lepp manako dag na lepp tek ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ah di wax ñep bon appétit ma sha Allah ma sha Allah may nañ ko ñep suñu pizza baangi ni noy na degeerul vraiment te ñor na ah ma sha Allah daal mi nak bu di gisé couleur bi parce que légume dama ci def roof bi ak légume bi bu baaxa baax voilà merci bon appétit ciao